kaneen ka nga xamante ni amal na ab sortie niki démb moo di le professeur Cheikh Oumar Diagne moom mi nga xamante ni dañ ko teg loxo diirub 92 jours moom nag mu ngi xamle ni nombre de jours yooyee sax mu def ca kaso ba moo koy xamal ni daf ci daal di sant yàlla ndaxte bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni rek moo di baatin wala sax si zahir dafay daal di yamook turu sangu-sanga yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tax na nag moom Cheikh Oumar di def ay révélation di xamle ni bi mu taxawee ci kanamu juge ba wala sax ci procureur ba la mu xamle rek moo di moom weddiwul kàddu ya nga xamante ni moom la yëkkati woon teg ko ci Jibril Waar daal di koy méngaleeg mbaam te sax du ci moom la kàddu yooyee njëkk a rotee dafa daal di koy jottali waaye nag muy xamle ni rëccu ko benn yoon te bu amee sax ka muy jéggalu mbaam yi lay doon ndaxte dafa tooñ mbaam yi ginnaaw bi mu ko jëlee méngale leen nag ki nga xamante ne rek moo di Jibril Waar ba tax na mu leen di baalu àq. ba tey moom Cheikh Oumar Diagne da xamle ni bi mu nekkee ci kaso bi nanguwul benn yoon rek am wala sax gisanteeg koo xamante ni rek dafa daal di bokk ci gouvernement bi ndaxte moom xeexam ak li gouvernement bi di xeex dafa wuute lool ci boobule sorti ba tey moom Cheikh Oumar Diagne def na ci ay révélation di xam le ni nekkin gi nga xamante ni moom la prisonniers yi nekkee ca kaso ba nekkul lu jaar yoon ndaxte ña ngi leen fay toroxal lekkuñu lu baax waaye itamit toppatoo wuñ leen mu nekk loo xamante ni mu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. ba tey ci bile direct bi nga xamante ni moom Cheikh Oumar Diagne mi ngi ko doon def moom mi ngi ci xamle ni dina jàppale coalition bii di Yewwi Askan Wi nga xam ne Ousmane Sonko moom moo nekk ca booba li ko waral mooy ñoom dañoo bokk ay conviction bokk la nga xamante ni moom la ñuy xeex lu ci mel ni franc CFA mbirum góor jigéen waaye itamit dindi fi système politique bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci atub 1960 ba léegi. leneen li gën a yees ci xibaar yi bokk na ci élection législative yi nga xamante ne ndoxteeru campagne bi ñu ngi ko dooree ak ay xeex ak i xulo ak i ŋàññ xastante fële nag ci Géejawaay nitu Ahmed Aïdara yi ak rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ca côté Racine Talla daal dinañu amal ab xiiroog ŋaayoo xeex ci gi nga xamante ni rek ñu ngi doon doorteel seen campagne ni ki démb ba tax na nag ñu daal di sampub laaj ngir xam ana lan moo waral bi la xiiroog ŋaayoo ndax ñàkk programme la wala itamit xamuñu naka la ñuy def ba convaincre population bile. ñu bari nag jàpp ni meeru Géejawaay dañ ko tooñ ak ay nitam ndaxte tooñ nga ma nga commencé ca ginnaaw bi nga xamante ne rek dañ ko utal ab yoon boo xamante ni war na fee jaar wala waru fee jaar waaye itamit ñu daal di koy wax ni moom persona non grata la te wax yooyu noonu rek daal di jóge woon ci ki nga xamante ni rek moo di Lat Diop bu LONASE ba tax na nag ñuy xamle ni tooñ gi ma nga bàyyeekoo ca côté nguur gi te it loolu lu ñu war a dakkal la. leneen ci ay xibaar bokk na ci maire bii di Bara Gaye nga xamante ni moom moo jiite Yeumbeul Nord moom nag ginnaaw bi nga xamante ni moom la ñu tabb def ko tête de liste ci coalition Yewwi ak Wallu bile ca département bu Kër Massar nag moom ma ngay xamle ni jot na ñu daal di rek taxawal département bu Kër Massar ngir rek ñu daal di koy xeex ca assemblée nationale xool anam gi nga xamante ni moom la mbëbës nekkee jamono ji pollution yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku waaye nag ñu xeex jëm ci problème littoral bi ñaay yi ak it chômage bi nga xamante ni bu metti la foofee ca département Kër Massar nga xamante ni dañoo nemmeeku lu ëpp ci jeunes yi amuñu xëy wala sax amuñu xëy ga nga xamante ni moom moo ca wax moom maire bi di Bara Gaye nag ginnaaw gi nga xamante ni campagne yi door na ba léegi mi ngi door a àddu ba tax na nag muy xamle ni dinañ taxawal département bi ci pencum ndaw réew ma bis bu ñu nekkee député waaye itamit xeex ngir 46e département wu Sénégal bi daal di nekk loo xamante ne rek luy avancer la ci kanam jëm ci infrastructure ak yu ni mel te loole nag li leen ko mën a may rek mooy ñu daal di am ay député de qualité ci assemblée nationale bi nga xamante ni moom la ñu dëdmal. mbokk yi li moo nekkoon li gën a fës ci seen xibaar yi ci Enquête TV di leen jox dig daje beneen yoon ak ci yeneeni xibaar.